fayda waaw xool li nga def sa tànki ay da dégg naa sa papa cukk la tudd sama papa daa nekk sama morom nga koy naan cukk ah du woor daal ay kon lu tax ma gis ko mu dem ci tànday faatu di fa jënd beñe ne moom du musulman miinu la tudd ay loolu de du dëgg moom waa kon bi yëpp moom la ñuy coowee sax à part ça léegi bu sama papa nekkee musulman bu ko nekk lu solo léegi jógal nga génn suñu kër ah kon danga may dàq dama lay fi ñëwati la dafa sonjoola nga may sax potu laam sa papa bu nekkee mbur dul waa ak dul waa yow sangal nga jël sa Bilay wallahi barki fa be yarba Baba, na yo defal ay no sa ka ñaaja am dik rek. ah jambar nga de paté wo yaa ngi dégg séeréer yaa ngi dégg séeréer Waaw, yaa fi nekk. yaa ngi ci jam nag naka koor gi Man ci kawam. ba yaa ngi woor Maa ngi wor kay. yéen go nekk Dakar da ngeen a ragal koor de Ah, nijaay man nag sama yaay séeréer la man damay wor. gis nga yéen da ngeen yu koor di tëdd di nelaw ba jan so Nijaay mbaaru ni ngay gisee sama buntu nekk tëju moo tax nga yaakaar damay nelaw. Nelawuma bu ma tëjoo rek bi damay jàng alquran. jambar nga jambar nga kay yaa ngi ci jam nag Jàmm rek. arkala Ah, nijaay, ah man de dafa am lu ma jaaxal. loolu mu doon Man temps yii damay gént. Waaye gént gi jaaxal na ma de. gént yeah gis nga naa la xamal leen ñun askanu séeréer yàlla dañoo may lu mayul kenn gis nga gént dëkk ba boo demee dëkk ba saalu képp ku mus gént ci tund wa te ñëwoo suñ kër sa aajo du fay li ko dalee sama maam Yira sama maam Sabe ba ci maam Kóori ba ci maam Yira càkk mi nekk Fatay képp ku fa ñëwul sa gént du faj Waaye nijaay man li ma jaaxal mais man sama gën daa xaw a bizarre. bismillah Nijaay man daal temps yii yëpp su ma tëddee damay gént ni bu ma la indilee ndogu damay fekk nga sawlal. Waaw te après si laa dem jëli xiiru papa cuko bi dama lay liif nijaay ba nga sawaat fi nga toog. Si laa la yëkkatee yóbbu la ci douche bi sàng la ba nga set ñoo solal la petit bateau jox la bi borom man daal temps yii yëpp gént googu moo ma jaaxal. gis nga yow man sa nijaay nga gént ma tëdd nelaw sax Nijaay gént kese la. nga jàpp ma di ma jam xiir ba ma sawaat doo dem nga ba ma Ah nijaay gént kese la ci man de. nga tegati ci jàpp ma yóbbu ma ci duus jomi woo damay jommal. gisoo loo war a jomal nijaay si gént gi jommi mu ma de. nga jàpp ma solal ma petit bâton ku su ma la de petit man ngay bateau ngem laal- yow nijaay ngem mu ma la petit bateau laal solo. gis nga naa la xamal leen askanu séeréer commencé na la ñag parce que gént gii ku ko musa gént dëkk ba doo gudd fan Lan? ku musa kenn sa kilifa puub mbaa mu saw doo gudd fan Ah, nijaay yow boo defee man su may gën nga tey la du ma la xaw. gént nga musiba de gént sa nijaay di saw yàlla boo gént ay puubam kii gént na musiba di nga gént sa nijaay di saw nga jàpp ko di ko jam ba mu sawaat doo ko ba mu dem doo ko jambaatoon mu puub nag gént gi doy na waar gént gi moom firi naa gént ku nekk waaye kii moom